asalaamaaleykum gars yi baa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 the best sport channel. Papy Mission Djilobodji daal dinay prolongé contrat am ak Gaziantep foofu la ci Super League ba Turquie ba 2024 moom Papy Djilobodji saison bu rëy la def nag ndax 38 match yi nga xamante ni Gaziantep daal dinañu koy joué ci championnat bi moom daal dinay joué 37 match mën nañu wax ne benn match rek la wutee ci li nga xamante ni mooy championnat bi ak clubam boobule dugal na nag 2 bi ak benn passe décisif. moom nag jamono yi kii di xibaar wéral nañu ne dal dina prolongé li nga xamante ni mooy contrat am yeneen ñetti at ci kanam maanaam fii ba 2024 moom Papy Mission Djilobodji war na ko def foofu la ca Gaziantep. ki nga xamante ni nag mooy Diao Baldé Keita moom kii di xibaar dal dinañuy wéral ne moom dana dal di dellu siwaat foofu nga xamante ne mooy AS Monaco muy ñetteel yoon gannaaw bi nga xamante ne ñaari yoon mu ngi dem delluwaat foofu la ci Italie dina dellu siwaat ndax ñi nga xamante ni kat ñoo di waa Sampdoria pare wuñu ngir jënd li nga xamante ni mooy jënd ki nga xamante ne mooy Keita Baldé. option d'achat bi nga xamante ni amoon nañu ko mu toll ci 10 millions d'euros ñoom pare wuñu ngir fay ko jamono yi moom ki nga xamante ni mooy Keita Baldé loolu waral na ba dina dellu siwaat foofu la ci AS Monaco waaye kayiti xibaar yi nag dal dinañuy wéral ne moom Diao Baldé amaan na bu ñëwee Monaco itam dina fa dal di jógee ndax bokkul ci plan wu ki nga xamante ni mooy Niko Kovac mi nga xamante ni jamono mooy entraîneur bu AS Monaco moom nag saison bi dal dina jouer lu toll ci 25 match waaye nag 12 titularisation la am maanaam fukki yoon ak ñaar lañ ko dal di départloo ci jongante yi ci Serie A bu Italie moom ki nga xamante ne mooy Diao Baldé Keita dal dinay marqué lu toll ci 7 bi moom mu ngi toll ci 26 ans ci jamono yi benn at nag moo des ci contrat am maanaam déwén ci le juin 2022 ci la contrat am war a jeex ak AS Monaco lii war na ba kii di xibaar wéral nañu ne amaan na Monaco dinañu ko dal di jaay wala ñu ablewaat ko ci beneen club bi nga xamante ni amaan na moom kii di Diao Baldé dina fa mën a continuer lii di carrière am. ki nga xamante ni nag mooy Zinedine Zidane mi nga xamante ne ni ki démb kii di xibaar yi wéraloon nañu ne Real Madrid dafa dal di tàqale ko ak moom Real ci seen jëmmi bopp dal dinañuy confirmer li nga xamante mooy xibaar bi bind nañ ko ci seen officiel website bi dal di leeral ne ki nga xamante ne mooy Zinedine Zidane moom dina dal di bàyyi club bi bàyyi na club bi jamono yi kon Real Madrid amuñu entraîneur ñu ngi xaar ana kan moo ko war a wutu dinañu ko xam nag ci waxtu yi di ñëw kii di xibaar dal dinañu wéral ne ki nga xamante ne mooy Massimiliano Allegri mi ngi doon wax ne démb amaana mooy doon kiy wutu Zinedine Zidane jamono yi ñii di waa Juventus dugg nañ ci ay mbiram ba xëy kayiti xibaar yi wéral nañu ne kii di Allegri amaan na mu bañ a ñëw sax foofu la ci Real Madrid ndax Juventus dañu bëgg mu dellu si waat foofu nga xamante ni foofu la fa la nekkoon ndax ñu ngi xalaat dàq ki nga xamante ne mooy Pirlo kayiti xibaar wéral nañu ne filee ci waxtu yi néew képp ko dégg ne dàq nañu Pirlo bu mu la bett ndax Juventus ci tànk yooyu la ñu nekk moo tax ñu ngi waxtaan ak ki nga xamante mooy Massimiliano Allegri bu dee jàppandi na daal dinañu dàq Pirlo daal di koy delluwaat équipe bi ci loxoom. Antonio Conte mi nga xamante ni jamono yi moom bàyyi woon na ñii di waa Inter de Milan jamono yi moom itam bokk na ci candidat yi nga xamante ni amaan na mën nañu uuti kii di Zinedine Zidane xam naa nag li nekkoon xibaar bi nga xamante ni espagnol yu bari neex na leen ndax gis nañu ne ki nga xamante ni mooy Antonio Conte footballam dafa défensif trop moo tax ñi nga xamante ñoo di Marca li ñu bind ci seen kayiti xibaar yi commentaire yépp li ci ëpp li ñu xamle mooy ki nga xamante ni mooy Antonio Conte bokkul ci ñi nga xamante ni daal espagnol yi préféré nañ leen trop ngir mu war a mën a ñëw foofu la ci Real Madrid waaye ak lu mën a xew moom bokk na ci candidat yi ñoom waa Inter de Milan nag gannaaw bi ñu tàqale ko ak ki nga xamante ne mooy Conte ñoom ñu ngi bëgg a indi ki nga xamante ne mooy Simone Inzaghi waxoon nañ leen ko démb Simone Inzaghi moom mu nga xamante ne Inter de Milan ñu ngi xalaat ngir jox ko équipe bi moom sax dal dinay bàyyi Lazio tey jii kon ki nga xamante ne mooy Inzaghi mi ñuy link ak Inter de Milan loolu leer na ndax officiel na moom Inzaghi dal dinay bàyyi Lazio di xaar nag ñi nga xamante ñoo di Inter de Milan dal di ko jox seen équipe. Mauricio Pochettino di beneen entraîneur bi nga xamante ne mën nañu wax ne ay weer képp la defagum foofu la ca Paris Saint-Germain moom itam mu ngi xalaat delluwaat fële nga xamante ne mooy ci Tottenham loolu la kii di xibaar wéral kii di xibaar daal dinañu wéral ne kii di Pochettino dafa bëgg a delluwaat Angleterre ndax kat dafa disappointed maanaam dafa daal di am daal lu ko bett ci ni mbir yi di doxee foofu la ca Paris Saint-Germain maanaam ni mu foogee woon mbir yi daal ak li nga xamante ne noonu la mbir mi di doxee foofu la moom dëppoowul ak li nga xamante ne moom noonu la gisee moom kii di Mauricio Pochettino moo tax kii di xibaar yi wéral nañu ne benn at nag des na ci contrat am waaye daal ba tey jii moom Mauricio Pochettino li mu bëgg mooy dal di tàqale ko ak Paris Saint-Germain su ko defee Tottenham bi nga xamante ne ñoom ñu ngi ut entraîneur ci jamono yi ñu dal di koy mën a jël mu war a remplacer ka fa nekkoon nga xamante ni jamono yi moom la ñuy wax José Mourinho nekk foofu la ci AS Roma. Manchester United ñoom nag kii di xibaar dal dinañu wéral ne ñu ngi ci dossier wu ki nga xamante ne mooy Raphaël Varane nekk défenseur bu Real Madrid moom nag jamono kii di xibaar yi wéral nañu ne moom nag daal dinay takk ay bagages am di xaar fan la war a dem ñii di Manchester United nag ñoom daal dinañu teg ñii di Manchester United pare nañu ngir teg lu toll ci 45 millions d'euros waa Real Madrid ñoom 70 millions d'euros la ñuy laaj
maanaam juróom-ñaar fukki junne ci ay millions ci ki nga xamante ne mooy Raphaël Varane nag benn at moo des ci contrat am loolu waral na ba kii di xibaar wéral nañu ne Manchester United parewuñu benn yoon ngir fay 70 millions d'euros yooyu nga xamante ne moom la Real di laaj kon ci man yi kii di xibaar yaa ngi wéral ni Manchester United 45 millions d'euros foofu la ñu taxawante ngir mën a signé kii di Raphaël Varane. ba tey dañu wéy ci kayiti xibaar yi fan yi nag kayiti xibaar yi daal dinañu wéral ni 48 heures yi muy ñetti fan yi kat mel na ni Europe moom daal dinay tàng jër ndax Real Madrid daal dinañuy taxale ko ak Zidane bàyyi na Real Madrid Antonio Conte daal di bàyyi Inter Inzaghi daal di bàyyi Lazio te loolu yëpp ay xibaar la yu officiel Christophe Galtier daal di bàyyi ñi nga xamante ne ñoo di Lille gannaaw bi mu gagné championnat bi Pirlo ñuy xalaat ne file ki ay waxtu yu néew dinañu ko dàq ñuy séntu ne itam kii di Allegri dina delluwaat foofu la ci Juventus Donnarumma daal dinay bàyyi ñii di waa AC Milan ñu gis tam lu toll ci 21 penalty ci finalu Europa League bi nga xamante ne moo xewoon démb kon ñetti fan yi daal nekk na ñetti fan yoo xamante ni xibaaru tàggat yaram moom daal dinay tar loolu foofu la ci tugal. transfert ba tey ki nga xamante ni nag mooy Tammy Abraham ak ki nga xamante ne mooy Hudson-Odoi ñoom nag kayiti xibaar daal dinañu wéral ne jamono yi ñoom ñaar ñëpp mën nañoo génn Chelsea football club ndax Borussia Dortmund paire bi la bëgg a jël Borussia Dortmund dañu bëgg a jël ki nga xamante ne mooy Callum Hudson-Odoi ak ki nga xamante ne mooy Tammy Abraham yëpp daal di leen yóbbu foofu la ci Allemagne Chelsea football club nag jamono yi déggaguñu benn yoon ñu ne ki nga xamante ne mooy Hudson-Odoi dañu ko pare teg ci marché bi ni ki daaw nag ba yaax na mu ni sax bëggoon nañu ko signé mais ñoom dañoo lànkoon ne duñu bàyyi ndaw bi ren ji nag ki nga xamante ne mooy Tammy Abraham moom kayiti xibaar yi wéral nañu ne ak demam bu amee du bett kenn waaye ki nga xamante ne mooy Callum Hudson-Odoi mooy doon ki nga xamante ni amaana bu dee bàyyi na Chelsea football club dina bett ñu bari ñaar ñi ñëpp nag Borussia Dortmund mu ngi dox ci seeni mbir ngir dellu yóbbu leen foofu nga xamante ni mooy ci Allemagne. Bayern Munich ci ñoom daal dinañuy signé ki nga xamante ni moom la ñuy wax Omar Richard jëlee ko fi nga xamante ne mooy championship bu Angleterre ci club bi nga xamante ne mooy Reading foofu la jógee moom ki nga xamante ne mooy Omar Richard daal dina signé nag contrat bu toll ci 4 ans ak Bayern Munich. moom ki nga xamante ne mooy Omar Richard dal dina jógee kon Reading dal di signé ak club bi di Bayern Munich ki nga xamante ne mooy Théo Hernandez ancien défenseur Real Madrid di évoluer ak AC Milan moom kii di xibaar yi wéral nañu ne ñi di Paris Saint-Germain jamono yi sori nañu lool ci dossier moom ki nga xamante ne mooy Théo Hernandez Paris Saint-Germain bëgg nañu koy signé dal di koy yóbbu foofu la ci Parc des Princes Milan nag jamono yi 40 millions d'euros la ñuy laaj bu dee kii nii di Paris Saint-Germain dal dinañu koy teg ci taabal ji dinañu bàyyi ki nga xamante ne mooy Théo Hernandez mu dal di dem foofu la ca Paris Saint-Germain